nekk leen ci rek day gën a neex rek di gën a baax di gën a sell di gën a. képp koo xam ne yaa ngi jàng xasaay na borom muñe woon na nga ko ne muñe na borom amee woon yaakaar ci boromam na nga ko amee ni mu dogoo woon ci boromam na nga ci dogu am fulla am fayda ci lépp loo xam ne njariñ lislaam a nga ca ak yëkkatiku lislaam ak maandu ci lépp loo xam ne lislaam amu ca benn cër loolu yi na ngeen ko wattandiku te sax ci lii ngeen sax waaye dinaa leen xamal ne xasaayid yi lépp loo xam ne lii nit bëgg na ko ci boroomam na ko sàkku ci xasaayid ci Sëriñ Tuubaa yi a'uuzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim wa sallallaahu alaa sayyidina muhammadin wa sallama wasluk bina nahja rusdin wa qina zalalan wa turut lana aljinna wa sheytaana yallaahu wa kun muhizan lana min sharri zi hasadin ma sharri famin wa sharri alxayni yallaahu wa sharri sixrin wa sharri alxalqi insihima ma jinnihim wa zawati summi yallaahu barke borom Tuubaa ñuy nuyu suñu mbokku jullit yépp di nuyu suñu mbokku taalibe murit yépp di ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi loolu te wér yàlla defal ko barket fan bu gudd ndax soxla nañ ko ci suñu kanam ñu leen di ñëwal ci seen jotaay mbootum xasida njariñu xasida ngeen ci ànd ak seen mbokk seen xarit le perfectionniste Sidi Mouhamed Seck tey nag xasida gi ñu leen indil ci seen jotaay bi mooy xasida xul huwallahu ahad dañ leen di diggoon xasida ak ilhamu latif waaye da ci am teewlu yoo xam dañ ko bëgg a matale ba pare ñu doog caa dellusiwaat moo tax tey ñu indil leen xasida ak xul huwallahu ahad mu bokk ci xasida yi nga xam ne xasida yi alquran la ndax suratul ixlaas la ko Sëñ Tuubaa tënkee mu bokk tamit ci xasida yi nga xamante ni si dafa raar lu ñuy faral di gis nit ñi di ko jokkalante comme yenn xasida yi comme lu ci mel ni jaalibatu mafatixul bishiri taysiir yi demee noonu mu bokk ci xasida yi xaw a gën a tumuranki tuuti xasida xul huwallahu ahad di xasida ak suratul ixlaas di xasida gu doy waar di xasida gu am kàttan ci diggante nit jullit bi ak yàlla suñu borom waaye nag dañuy ñëw rek indi benn leeral bu ndaw ci ni ko Sëñ Tuubaa tënkee ndax ñu am luñ ci leeral xasida gi Sëñ Tuubaa dafa jiital bismillaahi rahmaani rahim teg ci xul huwallahu ahad allahu daal di yem foofu daal di ñëwaat ni xul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad te xasida yi alxuraan yëpp Sëñ Tuubaa bu koy taalif ni mu tegalee xarafi alxuraan yi noonu lay taalifee xasida gi kon bii dañuy xam ne Sëñ Tuubaa dafa taalif xasida gi jiital xul huwa allahu ahad allahu ba pare delsiwaat ci xul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad boo xoolee ñaari bayti xaaf gi jiitu ñaari bayti ñooy am ndax Sëñ Tuubaa dani xawliya laa ilaha illa allahu muhammadun arsalahul illahu daal di ciy teg laam ba ca allahu ga mu yem foofu daal di ñëwaat delsiwaat ca xaaf ga daal di taalifaat daal di indiwaat bayit bi xawliya laa ilaha illa allahu muhammadun arsalahul allahu daal di nag comme continuer di taalif di taalif saar wi di ko taalif araf ba mu jeex tàkk mu ñu xame ci ni Sëñ Tuubaa am na lu mu dagg am na lu mu dagg ba pare delsiwaat ci saar wi continuer xasida gi foofu nag dama bëgg ñu xamee fa ni saaru xul huwallahu ahad nit ñi ñu ngi koy jël di ko liggéey ak di ci wut ay mbir waaye dama leen di xamal ni dëggi sirru saar wi mi ngi ci diggante xul huwallahu ahad allahu foofa la léppi saaru alxuraan wi nekk boobu ñu bàyyi ko xel beneen bi ci des képp koo nga xamante ni si bëgg nga sa tawxiid dëgër sa gëm yàlla dara bañ dox sa diggante ak moom da ngay taxoo ak xasida gi taxoo gi nag anam boo mooy nga koy def fajar ak xaaju guddi lim boo ci am ci xasida gi baax na bul ko xeeb na nga ko durus ba mu dugg sa biir xol nga yeewuwaale ko nga durus ko ba mu dugg sa biir xol nga tëddaale ko insha allahu rabbi di nga doon nit koo xam ne di nga tàggat sa bopp bu baax a baax ci gëm yàlla ak ci ragal yàlla xasida la goo nga xamante ni si képp koo nga xam ni yaa ngi yëg ci sa bopp bàkkaar yu bari boo taxawloo ak moom yàlla suñu borom dina la tàqaleeg bàkkaar yooyu ba mu set wecc xasida la goo nga xamante ni tamit ku ciy ñaanal ay way déglu insha allahu rabbi yàlla suñu borom dina leen yërëm te dina leen àtte ci yërmandeem te dina leen may tëraay bu dal ba bis penc mu àtte leen
tàbbal leen aljana xasida la gu nga xam ne day ubbi ay bunti aljana di tëj ay bunti sawara ci ki nga xamante ni si taxoona ak moom waaye dañ ciy ñëw rek tuuti ci bayit yi bayit bi ca jiitu di bayitu xawliya laa ilaha illa allaahu muhammadun arsalahu illahu boo leen ko jëlee limu allahu muhammad insha allahu rabbi di ngeen julli ci yonent bi di ngeen dënmal yàlla suñu borom lim bi nag boo leen ko jëlee ni ma leen waxee xasida gi muy fajar ak guddi insha allahu rabbi di ngeen mel ni ko jàng xasida gi te lépp loo nga xamante ne si xasida gi dina leen ko teewlul insha allahu rabbi lim boobu ngeen di jàng bayutub xawliya laa ilaha illa allaahu muhammadun arsalahu illahu dina leen ko teewlul en même temps donc kon mu mel ni lu bëri ci barkeb xasida gi mi ngi ci biir bayit boobu te bayit boobu day bayit boo nga xamante si dafa taxawal sirru laa ilaha illa allah te dafa taxawal tamit mbootu muhammad kon bayit la boo nga xam ni kartan ji jéggi na dayoo bare na nag ay anam yuñ ko mën a jëfandikoo yuñ ko mën a liggéey surtout ñi nga xam dañuy def wàllu asraar di ñaan ak yu demee noonu waaye loolu buñ ci duggee day gudd dañuy def wax loo nga xam ne rek ñëpp lay amal njëriñ voilà donc kon jël leen ko lim allahu muhammad ngeen ciy faj seeni soxla di ci tuub seeni bàkkaar di ci defar seen diggante ak yàlla fa ñuy ñëwaat ak yéen mooy boo wàccee ba ci suufu xasida gi ba ci suufu xasida gi ñaari bayit dafa tënk baatub kun ñaari bayit yi nga xam ni moo tënk baatub kun bi nekk ci biir saaru xul huwallaahu ahad ñaari bayit yooya day bayitub kafaaniyal kaafi bi jaahil kaafi maylan li xayrihi wa zaaka kaafi mooy kaaf gi xarafub nuun ba di nazaani rabbi ani sukkooni fi annahu malikul muluuki kun moom ñun ñëpp xam nañ ni ci la yàlla suñu borom tënk lépp kun ci la yàlla suñu borom tënk lépp ci la lépp ubbeekoo léegi nag ñaari bayit yooya ñu Sëñ Tuubaa toftale ko te ku dégg wax ji xam ni wax ju kawe la te xam nañ ni tamit turu yàlla wi nga xamante si mooy turu mooy yaakaaf yi day turu am doole di turu kawe ci ki nga xamante ni si dafay sàkku yàlla suñu borom ci nga xam ne dafa bëgg a leeral digganteem ak yàlla ba lu mu sàkku ci yàlla suñu borom defal ko kon jël leen limu kun ngeen jël ko ci diggante ñaari bayt yooyu ngeen ko koy bamtu bis bu nekk ngeen bamtu ko benn yoon bu mu ko ëpp doole ju doy waar moo si nekk diggante ñaari bayt yooyu jël leen ko ngeen koy bamtu bis bu nekk limu kun insha allahu rabbi di ngeen gis ci seen bopp loo nga xamante ni si yéeme na te di ngeen gis ci seen bopp ubbeeku ak tawfeex gu yaatu ci lépp loo nga xamante ni si yéen a ngi koy dënmal insha allahu rabbi Sëñ Tuubaa daal ciy teg alhamdulillahi alal imaani summa alal islaami wal ihsaani kon foofu tënk na imaan islaam ak ihsaan ci benn bayit dem leen ngeen wuti xadatu alhamdulillahi rabbil alamin ngeen jël ko bayit bii day ubbi buntu wërsëg day sàmm ngor day def lu ci jaam bi noo nga xamante ni si lépp da koy doyloo yàlla suñu borom maanaam am bi gën ci doomu aadama mooy mu doyloo yàlla te bayit bi dafay tax nit ki doyloo yàlla sàmm imaanam sàmm ihsaanam sàmm islaamam te loolu mooy li nga xamante ni si jullit ñu bari ñàkk nañ ko barke Cheikhul Khadim jullit ñu bari ñàkk nañ seen imaan ñàkk seen islaam ñàkk seen ihsaan bu ñu Sëñ Tuubaa joxe occasion wu ñun ñëpp ñu rattraper loolu amaat ko te duñ ci sonn nañ ci góorgóorlu kon bayitub alhamdulillahi alal imaani summa alal islaami wal ihsaani jël leen ko ngeen koy wérd limub alhamdulillahi rabbil alamin bis bu yàlla sàkk xasida gi nag xasida la gu nga xam ne li ci nekk yépp kenn mënu koo wax ci mbooloo waaye képp ku nga xamante si jëlee nga ko sa bopp dënmalal ko sa bopp luñ la ci war a wax di nga ko gisal sa bopp te di nga ko xamal sa bopp du xasida gu ndaw du xasida gu gone xasida gu bëri yërmandel xasida gu bëri tawféex la képp ko nga xamante ni si yii ma ci joxe lu néew la waaye képp ko nga xam ne saxal nga ko ni ma leen ko tegtalee insha allahu rabbi lépp loo doon sàkku ji feneen di nga ko amal sa bopp te doo génn sa buntu kër ñuy tuub bu baax a baax ci gàttandiku bi ndax heure bi moo ñu ko dul may ñu leen di siyaar yéen ñëpp di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di ñaan yàlla suñu borom mu gën ñoo def ay dëggi-dëggi murit gën ñoo def ay dëggi-dëggi taalibe gën ñoo def ay dëggi-dëggi jullit
di leen xamal ni nag wax ji ab murit moomu ko taalibi sëñ Tuubaa moomu ko ñun jullit ñëpp ñoo ko bokk moom ndax sëñ Tuubaa ba muy dem di liggéeyal yàlla suñu borom ba mu koy liggéey fay ga la mu ci doon séntu jullit ñëpp la ci limaale ba tax na ba mu jógee ca géej ba muy jógee géej ba diggaaleeg tubaab ba pare lenn la wax ijjan rujuhi ila xawmi saxaadatana wal takfina yawma jamxil xalxi niiraana ca xasi dag wal xadd karam naa kon tukkeem booba ñibbiseem ba mu ci ñibbisi moo ram mu jaam ñi te jaam ñi jullit ñëpp a ci bokk du murit kese jaa ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh nekk leen ci rek day gën a neex rek di gën a baax di gën a sell di gën a képp koo xam ne yaa ngi jàng xasaayid na borom muñe woon na nga ko ne muñe na borom amee woon yaakaar ci boromam na nga ko amee ni mu dogoo woon ci boromam na nga ci dogu am fulla am fayda ci lépp loo xam ne njariñ lislaam a nga ca ak yëkkatiku lislaam ak maandu ci lépp loo xam ne lislaam amu ca benn cër loolu yi na ngeen ko wattandiku te sax ci lii ngeen sax waaye dinaa leen xamal ne xasaayid yi lépp loo xam ne lii nit bëgg na ko ci boromam na ko sàkku ci xasaayid Sëriñ Tuubaa yi